خيساماً ربي يا مالكي خليلي ولدي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الله وهب يا رزاق يا مالكي وهب لي وارزقني من الآن في أجل عجلا بالبشر مع مالكي حتى أقيم لدين الله أركانا. أشير دعائي بتوبة واحمني وقني أرض الورى وتدب لسماء إسكانا كالسماء والأراضي والهواء بلا مشارك لي وما شكبنا أجب سلم بسم من حسن دي محمد وتهل فاهم بنا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مشاري نب Cheikh Ibrahim Tarbiou Ibrahim Ibrahim xamna kon tay dañu bëgg waxtane magal bu jëk yi ni ko mag ni da waxe ñaari magal bobo mo am ñaan magal bu jëk gi ak magal gu mujj gi amatu na xaw dañu wax na magal day xul ci gëj ak suñ ci xat magal du waye magal bu jëk gi la lutax muy magal bu jëk gi dana leer ci waxtane magal la go xamne moy magal ashiruna muharram ñaar gi fan yi nga xamne ci la señ bi ñi bi ci Touba kon magal la magal ñepp la magal bepp jiddu magal la go xamne mbitt la mu tedd ndax ci la señ Touba ngeureum yu teddi ndax ci muggi rek waxna ko ne sun bo mu wacce na ma ci yep da liggey bi lepp sun bo mu wacce na ma ci bobam magay jundi mag ni ne kat ñu ngi ci wattaay ndax ñu ne yi lepp rek sun bo mu wacce na ko ci buntu ko tam xale ge bañ ci duggé bañ ko jubé da wax ne day at mi ñu jëm wërseug ba bokku mu ci addi di ngi ko andil ci wéru muharram wi du ko laal ndax daan mo bokku ci bobu mi ngi juñu mag ni bobu ci lay waxe nan sahali kamali san nak mom wër na ci ni bobu sax la defon khutbatu wa musajin ba bu suñu mat lay ñu jobb ya xalon mam fa samba jobb sunu musulman ja doomi sin sama suju kada sallahu sirrahuma wa sirrana bi sirrihima dako wax na ma ne ma señ Touba mi ngi defon waxtan wa ci penku ciak joji ci bir keur ga ci mihrab bu noné ci kanam mihrab ba ci biti neena fofu ko la ko defu won señ so fa sam banen di wut ay serigne jago wëreli ko da ko ne ñu ko lay serigne jago nga xamne mom ci bir lay nek maqsura ba wala mi nek ci biti señ ma dem job la wolo jang lako sotu bakara ba ci mu li xone non rek te xamantene nga xamantene dal dinkane ne kat mag ni kilifa yi ku amul yitte deug bul genn bul sori so mo ta ñak demé bu so dal di wax né nañ té bonay yi ak jigéen ñi ndax amna xew xew bu mag bu bëgg am señ ma lamine gey video ci siara ji won nako mu géré mu ne ko ma lamine gey defal ma ngi ñew Touba waxé ni señ ma lamine gey video ci mu ne ko bu jar fenn nak señ ma gey video ci bu mag sét Touba ni dafa dëgg ñetti fan da tuju xamna ndam na ndax ci xabar bu ba nga xamne kon mi ngi bëgg ñew señ Ibrahim Ndiaye am ma suub la won bay xali ci neena boba mag ñi señ bi ne day leen Touba ñakar ne day dem ak ci sayir ci
ñepp di wacc ngir ci feewal ñi ñay ne seeni bëte neexul rek waye señ bi jog na mala ka ya ngi fess dal ci asama di ko teew señ bi jaay ku jambar nga xamne ne kon señ bi kon bobu mom ñi ngi kon tagge bobu tagge mag ñi bobu bañ xamne mom ñi ngi ci watay Cheikh Moustapha bu mu gennona demon na ba ñeexine boba sama mam Aminta Diop taw ci señ Mor Dior neena ma boba señ bi da tok ba digg ba ceuk ab ciali naaw dugg ci biir neeb bi tong ci kaw luppam lu Cheikh Moustapha neena Cheikh Moustapha ni bari dal di ni ciali bi de ndawla da am lu wax ñoko señ bi de ñu toll ci jexal bu ci ri mu ne baax na de dal di di fam dal di wey jaar na gawan boba cheikhanta boba bo jaar ci kilifa boba jamono melou boba ni dal kay man na am jombut fa no dara bax seigne ba waaj waajal waajal la abdal bu yello gën nga seigne ba dal di cheikhanta nek ci watay wa seigne bi gina mom sama so gina mom deg na xabar ba wax nañ ko ko xabar ba ndo wax na ko kon ko mom legi meuna sa tok mura gi ne nda gaaya di len bu cheikh ante genné ne len ko def ko dem na dal di wuy dal di ñew yéem dom liké ñaarëm laaj suñu rat ci le bëkk nek la laaj ma ngi fu ngi kën ngeen gëna deg seen bi kene ko nek wax la nga xam mu wo sim rasil la rasil la dafa ko ñu ko deg nga xam man di da melni amna lu ma ci xam lo xamne la ñu mënu ko tuddu cheikh mousa la dal li wo cheikh mousa bashir ñu and ak seen rasil la ci kess go nga xamne mam cheikh patak ko job boba mo fa ne ak seen ibnu omar ak ñoo Seigneur Omar bobu Seigneur Omar la wala Seigneur May Ahmadou ci ñu leral té ñu mo doon bokon ci tutank yi nga xamné ci ñigalu ci Cheikh Patako ci ñene ñu and na ba fi xek ko noné suma rasi la néna bobu ku ci xamul dara ci batine bobu xamul dara ci nga ñu jëri mu sama sama yam na fa ba gon ba timis je ci la soobe dem ci sun bi on demé ande sun mi lebi djok cheikh mou bachir dal ne ci tuma ci lay yo kat jitul seigne bi newon na fuma ne seigne gam fa fek de nga tegg bi kay de kon legi seigne mirassi le kon mom mo seigne jitu kon mu jitu dik nuyo assalamualaikum ba may ñetti yoon kenn fayu ko lako jitu sama bay neena ma seigne rasil neena ko lima mu jox ak seigne bi mom dama yingu assalamualaikum seigne bi ne kumu mané ko mu rasil la ni allahu akbar mané ma lumu mané ko xana noddu mané ma daw len jëm ja de nga ni fonke julli ko daw len jëm ja daldi way non seigne rasil daldi nuyo kenn fayu mu daldi ubbi bëtt bi fekk señ bi mi ngi tëdd ci ab der sol ngum ñuul lu am solo la lolu bu ñuul ma gis na ci dara am na ci dara sax lay wax ko bu ñuul la sol mëna ab palman bu ñuul mom la señ bi mu ci jëfëliko fekk ko mu tëdd nono ci ab der ci mëne tank yi ci buntu bi dal di jël ay téré ñu xex ko ay téré ko xex téré yi nga xamné alquran ak qasida yi ñu ko xex mu dal di sumara sin sil la lamba tank yi rek ray tank yi non ray ko dal di xawmi nako tak bu sagom ki ci am sama dal di ki dal di nuyu momit assalamu alaykum ba ma ñetti yoon mu dal di di ubbu bindu bi dugul tambale ci tanki yi di ray bu ci dënd ba
dan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un tawi na wax nak ci toy tay won seigne bashir ñu waxe ak seigne cheikh cioro non ñu waxe ku ma nak ba mbir yam lo ya ba ñew tuba ci seigne so mu ñew tuba yone na ci mag ñepp rek ñew tuddu nga xam na am da nga tuddu yene ci mag ñi tañ ñepp dal kon am nañu dikut mom am ñu dikut waye am ñu xamne ci seum soy yebul wu ci ñepp ndax amna sawab waye yebul na ci mag ñi man nga jaar ci sepp ñeen rek muy kangam ak ya seigne mbacke busso maam cierno seigne abdourahman lo seigne madlamine gay firdausi ñoy mom seum soy yene na ko kene ko na ci yoon ñoo mu ne neelen ko ku bax ke neen nako fek tuba seigne mbacke busso fek nañ ko mu waj mom ba yek di xaar ndaw li maam cierno ko fek nañ ko mu waj ba jek di xaar ndaw li ba ñewé ba fofa mag ñi laaj nañ fuñ koy def nak am kenn ci ñoom wax ne digënté neew gi ak bëb gi neew gi amna ci ñu ko maam par sama maté yo joxoon mo ci tangoon moy moy barab bi rek digënté mu melni neew gi bëb gi señ bi di amna lu mu doon wax lool wax ju xol dem jo xamne ko digg sax do ma nga bay xam na kon du wo waxon na ci ay mbir mag ma jambar lool dal di gas ba ci dik jaram ko mom dal fay duggal bantup ki ngi ko ci bantu yoy nga xamne du gaaw maxe dut bay yir ay bantu yir ba mag ma jambar la nga ne mam kéno laj na fu ngeu def la mu ne kon bismillah bañ ci nekké ba fajar sahar ñu noddu ñu ne ko xane biñ duwelé jëm ji ci barab bi ba nopi amnañ wax né Seigne Mbacke Busso bañ koy taxaw ba ci digg ba dafa kaan wala mañ wax la nak amna ay mbokam yo xane ñam loolu dañ koy beti ko xamna mané trangé do nga la ma la sun wol gi legi da ko mo neexatu dañ waxi deug mom da kan won kan lam wax dal ne nax nañu ba dem seigne madlam ngi yëkëdu ci ne am nañu wax ne mo ag la julli ga am nañu wax lool kon lu ci wër rek seigne mbacke busso mom dara yam leer ak seigne bi di ngane won ne nako taxaw gi nak do dara mom ada ci plan salay salama nañ ko taxaw won man bu ma don boba dama nañ len defen ko non salay salama Abubakar Siddiq dañe won negam bi buntu sarale bi salay salama mi ngi ci kawlal bi na ñepp di dugg ci buntu bi di aw ci be ko wax ak ci wati mom ñaar ko dal di wuy goru jigen ku ñi julle man bawul asrar man bawul hikam man bawul anwar wa ci zatul iqdin nabiyina wa li pre ko kat sen bi cheikh salu kel biñ koy tata taxaw gaay ki nopi nak gaay nek fay lak ko wax di sangam di lak di wax di sere man atam lay wax sen sey mo ngi ñew mo tedd rek xana dara bo waxe jooni baat ben baat beem ñu sey wota da be non bañ defé non na ko ñu sam sam mom ma nga ñeerim ci xaar tarixam buñ ci bind ci tarix am solo bi señ sam sam sa bind ci minim loxom tarixu bu lola la xew maam cioron dal di ñew am cioron bobu moy kilifa kër ga ndax moy baye dal di ñew dal di wax jafa takko ten bi ci biir kër jigen ñi nañ ko tej te wut ndaw lu tok ci kaw nga xamne ragal na jigen ñi bu ko diggé man na am dañ
bëgg def yëbi jigen nga fa tagu laxasay dal wut bu ko tok ci ko ki wër da sona fa di tawakkalat ala allah wala sona fa takko nday imam cheikh fa takko di mami seigne murtala nday sona be mam ci ron dal di dëpp ci mom wotna wolo ko mu ñew bok te karna la lo def dal ko ko mo ne ba man li dama gis ki bi tak der yi ni wër kër gi andi lañu tak der bobu ñu wër kër gi alors dana waxu ne ko mo ne ko señ bi de mo dem tuwa ah ba du kon ci kon la amon na ci tam ba du kon ci kon tuwa bi de kuy ban mo ne ko de wi de demen wo wutena nga xamne nga xamne fu fofu la xeba tambale nak rir ci wa tuba yi bañ fenké bañ seen nga waxati brak ba ci fa lu la wax nan borom brak bi go seené ñepp dal di yoxu loy jaddu na jéré mi nona nona Cheikh Moustapha nak ci matga xamanteni nak légui nak wara taxawé ci bo demé ci xissamba bo mi netali yeb yi daan al khalifatu nangam mo def nangam xam nga khalifatu bi kassa garam daan yikoon responsabilité bi yu bari nak ci xewna ba nak ci tarikh yo xamna daan ko jottu netti ko ko xamul don yalla bo xam bo ko ko xamit yalla bo ko netti ci tarikh Cheikh Moustapha boba ceddo yang fi boba baye yang fi boba tutuab yang fi boba ñepp ak bi dal bo melna ne xaw nañ ko ci xatal boba kise waye nak matam ga li bu ko ñi wax ci magal gi sax seen bi won nga ci Cheikh Moustapha ko won ta taway ba mag mo na bokku na ci li gëna tedd moy yor jabot gi tout tanki ay rakam ak wa basak yi soxna ya mam ci yonu bam dikke da wax soxna yi daldi ken ko rek señ bi wuton na ay amon na kessa bu am solo nako numu ko rabbe Cheikh Fall dafa joxe won jinni ci téméré dañu ngordo wala jinni dañu ngordo la fa génné won Cheikh Moustapha señ bi jël ko jox ko Cheikh Moustapha dem wut ko jël ci café sugar ak mbaaji dem jox ko Cheikh Fall ne ko xana baye de xana li dara bax ci mak ci sédd bi bobé nek da ayib la c'est clair bam de Cheikh Fall ne Modou Moustapha wax nak ma wax nak Cheikh Moustapha gini dërëm yoyu mo joxone señu am seru jaxate mo andil ko señ bi te manako la nek ci suratul qadr ma nga ci gini alfu shahriya wax nañ ne lool la señ bi dinkane won ay mulfat lu ne ak satala ñu waajale ko soxna ya soona awu djob sunu mam djodju mam ci ron yoron neena mam ci ron da na ñepp na solo wakkat bi mu solo rek solo ci mu mam ci ron na ku muru de do muri ya ngi muri ko alakhira ba sax ma ko xane da nga ne kat da bokku ci keur gi te bokku ci aya xam de way bu muru du ki de manana limu jundji moy duto am buru keur am solo la ndax mo ra ci sen trou ñew wa batak ken goor du ko seen dem ma fa sambo waxna am solo waxna ma mata net li am solo neena daana ñew ci barabu señ bu bank bi ñoom soxna yoy nga xamne ñuko da jangal khatide ya diko rim ma jaxat ci le neena ma neena ma ak takar
ci konteru señ bi ci ngane ñom tok ci tak takar ga bi jang ci di jor yi neena bu seen baat bu bëgge kawé señ bi daana fétesu fémul ñoñu ma fa sama neena ma daana ñew ci barabu señ mo Touba di defé rim khasside mune sax été sax rek bëggu ngeena arrestéré waye señ bachiro bañ lu am solo lolu lu am solo la wagar gogo am na solo leneen bu len amaté yit gaay yo taxaw señ bachiro lu am solo ndax li xew tay bu yoy amon kon mara deetal ciam musuba taxawayam bu tedd ba le taxaway bi nga xamne ne mo for lol moy yor soxna yi mu topato len saytu len amna ci lo xamne rek man na firnde lola dembu je moy ma fa sambu job addi yi ngora jox da wara yune sembla sin sariw mom limu jeugandiko ñom ñoko koy jox lolu xam la kenn ku nek yaangi xolé sama morom ni nga ko wara xolé ki kat ci wa basaqi la edi yi ngi koy jox mom da koy delo ki fi nekkal seigne touba ki fi nekkal seigne touba momit di jox edi neem ci am so taway am so ko na momit keur gu nek maiss nako fa jange ba xam noko def am solo cheikh mustapha nek ci lolou amna xew xew yu bari xisa ya bu mu am ngeen cheikh mustapha wax ne nimay ande ak sama bokk yi moy luma am joxaleen luma xam wax leen balen ak lañ am waaw moy lu am solo lu tedd lo xamantene ko xamantene Cheikh Moustapha ki won nako taawon nako ag na ci di jël son soxnaam sax diko jox rakam haa Cheikh Mohamed Fadel mas nako wax bis ne ko tay dama bëgg tay way am nik tay ablal tay soxna tay bis bi rek lepp tay Cheikh Moustapha sempi am nigam yit ko señ dan xol lo yakarna mo do tukki won andale ay lal yu rafet ni Cheikh Moustapha ne nagn ko ko sam dal di koy jox sox do lepp pere mo wara ci Cheikh Moustapha fa da na wax nan ko señ Bamba di sa bay Cheikh Moustapha di sa ma ko de xana waru ti dara xana lolu am solo la lu am solo kon señ bangok ñew nañ guddik ñaar fukki fan yi ci lañ ñew Touba kon jitu wonako kon ci jërëm yi Cheikh Moustapha nak diko magal ma ñi wax ci ñaari yëf Cheikh Moustapha waxon nako malaka yi andon ak señ bi bañuy ñew Touba sa su guddi gi diké dana ñëwaat Touba kurisho ñom sayram aram na sawara Cheikh Moustapha waxon na né day neexal bima señ bi digoon néma soma yobbo Touba tedd banta té Touba bi timuma xaddamul ay yëkëti juma ji bam wéssuna say sembir yi wëna neexal boba ku ñu Touba guddi goga dañ ca bok waxaat ni ne bis bobu ku ci balé Touba bu Touba mel nga ne kuy buub Sey Bakkar ak ñu tax nak légui ñom da melni commission ba ñom soppi ñu ko wax ñaar fa nak waxa ñu ko ñu leen Cheikh Moustapha mako wax té lolu waxi wal yi la waye dal ñu ne dal day xat mo ne du bu seppi rek la seppi rek nak ken ko ne yëkëti aw xob rek duggal ci sa boss waye dangu aduna dañuy fatte ne yi fi waxe waluy la du waxe nit kesse
cheikh mustapha kon lo tax magal kon juk waxna ni magal li tax mu woté ko ngir da bëgg ñuy fatiliku al-akhira lo xam na fatiliku al-akhira ya sunu sang baka demna kon buñ bëgge dajé ak momit al-akhira lañu dajé ak mom kon amna fi ñuy jaar kon nga xamni kon lo taxon ci cheikh mustapha pa woté ko dana def gudike ci barab ba barab suñu mam bi ay kamil lañu jang qibla bu ne dana am ku fay taxaw habis bo xane mo fay taxaw di trek kamil seyim samba mbake ko moko ra jide di noppé brusque di xassi di yëkati nona lañ da fanane ci barab ba lu am solo xane fiñu tollu yalla de kior way lolu kayna yi fiangi rus di magi dem de Cheikh Moussa nak dal di nekk non kon magal gu ngango yakarna amna ci ngango xamne da ngeen ko fi da ngeen ko man ngeen ko sax ci kele ñaan gogu nga xamne Seigne Abdul Khadim mom Seigne Bara mo wax ne Cheikh Moussa mo leen ko doon diktal ci bisu magal yi ñu koy defal seigne bi yakarna loro mom bu ki rek ngeen ki ko man nak dana yelwan man lol man yelwan man ci ñepp la koy yelwan Allahu bil karimin akram dana bismillah alhamd alif lam mim inma sabilu wala tujadilu dani wax Allahu bil karim akram ba jottu beeri jeex nga def ko ñaar timir ak fuk yoon fegal ko addi cheikh mustapha lol mom man koy ñaan mom ndax dama da am ku gënton wax ma neema cheikh mustapha neena waxa cheikh mustapha ne ko yoral na ma bor ci Allahu bil karimin akram lam ba ma ñett ma xol ko mu ñett mi def fuk mustapha jub di ñett mi fuk defal ko bako ci ci wana mais momako dem momako defal ko ko defé la gënd gis ko bop solo xamna da xamne koy kep ko ko deg te xam ko yit jombul bo amé wayjur wu dem wala señ bu dem man nga jël sa limu trouwa ak santwa sét ñaata la fure bari na ba bari nga def ko témir fuk ak ben waye ñettul fuk yi mu on gudul mom ma ci war adiyal mo sama soppu ba sama sang ba sama lepp rek man cheikh mustapha ko mom soppu nako lol seigne dafa mu xorom mi doy wax nan cheikh mustapha rek gaay yi ko soppu dañ ko soppu ba turu mi sax buñ koy wax sax muj gën dañ koy wana wala do neena cheikh mustapha di muj gën dañ koy wana sax waay ni ko wax sax day ci xami wuñu ko xamna kon xamna kon magal gango muy lu mata def digna na ci wakk simlem djum ñu wax na simlem djum mom dara jangi kamil ci kërëm ndiarim ba takusa tuna bu julli tuspa berne li berne dal di nak dem tuba tax tax da melni guddigi moy mu yebbi waaw kon ko ne xana kon bay da am jeng fana kon mana kon ki ne xana kon magal gango du magalu da khudus du magalu seigne cheikh du magalu cheikh mustapha magalu seigne bambara tope xey ci nek bari na ku bub ci bis bi sey bakkar ci koy bub fanan ci guddiga riso malaika yi andi won seigne touba touba ku fa ñew ci cheikh mustapha neena neexal bu ko sunu seigne touba digon dan ca bok di deg nak manan tew tu top ti tu ko amna ñan top tim ne bok nga bëgg amna lolu lolu version toob bi la waaye ñun sunu version mom moy timugo mag ñi leral lañ ko lu dox timugo moy commandant mom xaliss la bëgg cheikh mustapha neewon nako buñ la soxla gis man na nagal leen jala xaliss bi cheikh mustapha jala leen gaali xaliss yi commandant ne ko ñaaka la mu la ko jël ko xam nga ko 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 ko
dingle ay galé xay té ko mo ñaka ko na mom da yu yu galé def mom bëpp mom solo wax yow bané ma ngeen ko yobbu fofu yu am solo Allah ji ma surung surung serigne so surung momé do ministre bobé momo ko nekkali da ko dox bi toa bi ñu dañu ab dir toa bi dañu wax cheikh mousa yu ni fa neew kat serigne bi kat dañ la mayon rek da dañ ci ko ba dañ ci ko nigandiku waye amuñu ndigal ko ba tay amuñu ndigal ci gorno dañu wax na dañ ko bëgg jël jëm ko jëm ji cheikh mousa dal di dem ci ci am serigne jaxabe cheikh mousa sa ba wax kum ci jëkëti serigne bu xey jaxate moko nekk li mom dal di ne ci am serigne toa bi dañu wax ni dañu bëgg jël ci jëm bi té nak la leen seen bi joxon tay taxon seen ci do nego fi ba tugal lu fi fi ba France lu fi yëkëti bu ma gis bu dem mo dem wax seen seen ma samba seen samba waal non nga xamne loolu antu waye la ko jitu lañu soosu neema baye ma seen musulum soorum da xon cheikh mousa ne ko defal ko tidal ko ci dekk bi li war joom li war barab bi moy tax toob bi du fi seigne def abbar du fi seigne bisseron bar du fi seigne def ab eglise lañu musulum soorum mo xelal cheikh mousa fa lol loy lu am solo la joju def ju tedd ko da xamna ko ko kon liñ ci mëna wax ko su ñew kon fof kon doyna jaxara yalla ñu yalla fekkale magal gi ay at yu bari dem te ñu def ko mu jaamu mu yalla magal gi mom kene wul ci amu yalla kene wul ci ko waye magal gi mom ëpp na ko mom bu re jigen ñi nañu tok ci kër ya baña dem di jaxaso mbolo ko meuna sikkar ikhlas nga loko meuna jang yu ni ikhlas yi ñu lañu jang ci tay ci ashura gi kéro la gën kéro lu gën jang ikhlas li la wax soko mënu ci lim bo ci man ba ca fuk ak ben ya ba ca fuk joom ñent ya ba ca noko may rek wa ikhlas la ilaha illallah timir fuk ak ben ba ci jundi ba timir fuk ak ben no ko mané rek parce mala yoyu soko mané di fuk jinné ñaar yéné ko señ bamba bari non juroom ñaar fuk jinni la ilaha illallah soko mané yéné señ bamba waye nak soy def nak pass bi nak bu lu japp né da nga yok ci señ bi borom ibris néna bo ré ñaar yi ngi tuba sallam japp né dang koy yok lay nakoy jël ndax yéne sallam da la koy dëjël képp dé kon lokoy defal xamal ni la da la koy dañ ci yalla señ bi mom yalla nopi na ci mom ilayya farra ma ilayhi farra hisbul ilahi man aramu birra kangam yu teddu yu deug saxo ba lañ daw diko wuti lola daw ci kon mom lokoy defal da la koy dañ ci rek ko defal kon yokon taw ka karange yalla ko sun bombo ñun ñep ñeral la chance ba di dinkane mburi bu tedd bam da wax rek nak ciom suba sa bay ko fon kon bar boba ne ha mag ni bindal na sun bombo ñeen fukki kamil yu manke ben ku ñu wax bay cheikh bay dikri mo dakh lolo ne ne sun sax wax abra ñu ñepp ko nangam waye man dal xassa bobu dal la xam ci man ko solo ci fuma japp nak kon ñeen fukk bu manki ben ci way andi nako fi nangam ñu koy nako fi dal di ne deg na ngeureum te moy sa bay dal di ne mag ñi li gën gëm ak a bax moy suñu bamba ci way man mourou mustapha juk mom wax ju reey le mom djup mama doy djup seigne bassi gëbëñ mama baxna rek waye fam joxoñ ñoon né awulén fa fofu mama doy
sama-sama.